bismillahi ma fas yéene ti yéene juray ba xam siyaane ti bismillahi ma fas yéene ti yéene juray ba xam siyaane ti qalbu taaw tay ji dina jooy Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke Balla lay jooy qalbu kaaw tay ji dina jooy Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke Balla lay jooy jooy naa ko jooy xumi foora foor Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke Balla moo daar kookaay sama sëriñ moom rekk la miin xamuma keneen fa may jëlee teeleneen wi man mi sama xol bi dafa tooy mënoo ñàkk faw rek ma jooy li tax ma jóg taxaw jaxle lool tey jooy ku mu daloon faw kon nga jooy bisub talaata la mbir ma xew ci réew mi ñépp di daw yuuxu tanaan li mbir mi naan Yàlla yóbbu na Seexu Sidi Muxtaar Mbàkke ma ñu xamoon muy Maadi Seex Sidi Muxtaar Mbàkke Balla saar nax nanu ni ba dem ci biir di suusa cay Mbàkke Balla maa ko waarooti li Yàlla wax kullu nafsin zaa'iqatul mawti diinay lislaam ji jooy nanu diinay yahudi kazaaka nasraanu billaay Mbàkke sa dem gi jaaxal na ma cey fa ma jam ndax sama borom xam na ma minal muslimiina muslimaat ñépp ko jooy minal mu'miniina mu'minaat ñépp ni mooy wa'tasimu bi hablillahi mooy waxam jami'an wala tufarriqu mooy megal innamal mu'miniina ixwatun lañ daa digle fa asliqu bayna axwaykum mooy ndigal daana wax naan bëggatuma dégg kenn ku naan murit yi lii Laayeen Xaadar mbaa Tijaan diwaana mi seen tono weri woorano wareeno tey benno jileeno Seex Sidi Muxtaar dem na faw bay ñu tey cey fa ma jam xamuma ko man dina jooy cey Yàlla Mbàkke Balla ay sa dem na tey boole nit ñi dëkkee xaru ak a jooy Seex Sidi Muxtaar nax nanu ni ba dem tey bilaay ñun suñu sañoon doo dem tey sanal yu nay Mbàkke rafet na lool jumaa yi Tuuba Mbàkke rafet na lool yeesalaat nga ko ba yokk ñaari sorol mu jëm ca kaw Mbàkke sa jëf ji rey na lool ganel lu yeesalaat lépp lu final rawatina Tuuba Mbàkke mu taari na lool li yépp yaa ku liggéey diirub juróom ñaari at juróom ñaari weer juróom ñaari fan mu dal di mat juma juray ji fa Ndakaaru kenn mësta gis lu mel ne wax leen moo daal yan waa Ndakaaru tabbi ngeen ci naan
ci juma ji di Masalikul Jinaan yéen waa Ndakaaru tabbi ngeen jinaani ci juma ji di Masalikul Jinaan yéen waa Ndakaaru tabbi ngeen jinaani ci juma ji di Masalikul Jinaan bëgg-bëgg biñ ci am rek mooy li nga xam ne mooy bëgg-bëgg bi sëriñ bi bëgg te wax la ko nga wëlbati ko sas ñu ko loolu mooy suñu bëgg-bëgg te it ñu bëgg mu amee ko ni mu ko bëggee. Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke jooy na ko man juróom-ñaari at juróom-ñaari weer juróom-ñaari fan yaa juróom-ñaareelu doomu Sayxu Baara yaay juróom-ñaareelu xalifa Sëriñ Baara juróom-ñaari soorool yu jëm ci naani juróom-ñaari milliard Masalikul Jinaan juróom-ñaari at yu teg juróom-ñaari weer juróom-ñaari fan moom la fi def far lépp leer cay Mbàkke yoonu Makka wi danan la jooy alxaaji yeeke ajaratu ñépp a ngi jooy waa Sénégal jooy nan la Mbàkke bal la waa bitim réewit jooy nan la Mbàkke bal la wallaay ngaake ñi ñépp a ngi di sageem di jooya jooy ba faf mel ne taal bu géem maa ngi lay jaale waa lislaam ji ta di la jaale Seex Muntaxa Saraxu ji Seex Muntaxa Mbàkke Seexu Sidi ñaari jëmmu kenn yaral midaadi ilaahi ilal muxtaari maxtaara usrifan wasallim bi taslimin alayhi wasarrifan ilal muxtaxawsil sururan waqaddiman wa minni taqabbal xidmati wal tuaziman ñaari bayit yi doy na yam ci ñi ñaar Seex Muntaxa Mbakke Seex Sidil Muxtaar Seex Sidi Muxtaar sa jëf ji yaatu na foo mën a dem ci àdduna yaa na siiw na ci Yàlla laa ilaaha illallahu Muhammadun arsalahu ilaahu taxaw naa fi doy naa yam ci lii ma xam dinaa del si waat te jéema ñëw ci jëfam subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin